mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da nga bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow. ñëwaat tuuti rek ci li nga xamante ne la sénégalais gën a xam ndiku sa début carrière ñu bëri xam nañ la jëm nga armée jaar nga ci li nga xamante ni moo di milieu buñ doon tënkaatal tuuti ci jaar boobu lan lay doon. waa jaar boobu du dara wax naa ko amaana ba ma fay dem xam nga yàlla di ma yóbbu xam nga rek boobu affaire xale la woon. tribal punk bëgg xeex bëri histoire yor xadar mel ni góor looloo taxoon sama waa gàlle ne il faut ñu yóbbu ma armée ndax ñett yi ñooyam ku jaar armée jaar daara jaar prison kon kooku sa life dara du la saf bu ñu lay waxal yenn wi parce que sa famille mooy loolu rek dañ laa yóbboon daal comme genre dem yóbbu la def ci yow benn éducation loolu kese la bi ma jógee foofu nag sama papa ne ma loo bëgg a def ma ne ko man restauration hôtellerie ñu dugal ma ko ma jàng ko am sama diplôme d'état am ci samay attestation. loolu lépp après lan moo dagg yoon boobu noonu ba ndiku continuer wu. waaw après ay xarit rek àndandoo samay xarit ay àndandoo rek. àndandoo ñoo dagg yoon boobu. waaw. ci daggin bi naka lañ ko daggee influencé la si li ñuy dund fexe ba nga fekk si leen ci wala lool. waaw boobu dama daan jàng am samay xarit yoo xam ne ñii fii la nekk ay parcelles ak yooyu ay unité 7 ma waree jàng parfois ma daw ànd ak ñoom dem toog seen kër yi wala fréquenter seen koñ yi parfois ñu jékki-jékki ne diw mooy tëgg fii tey soirée mu dénkaane foofu sama sac am ñoo xam ne ñoo ma ci magoon bu ma nee yëre ñu ne ma am na yëre bu la fi jot ànd ak ñoom di wër soirée yi rek. dem ba nekk loo xamante ne mënatoo ko bàyyi. non si mën naa ko bàyyi ndax bàyyi naa ko defuma dara mais ba ma koy bàyyi metti na nag commencement ba ma taxawee xam nga man kenn forcé ma wala kenn yóbbu ma vaar ne ndi ko lii wak lii man maa yóbbu sama bopp vaar toog ne lii wak lii dama daan dem milieu dama daan fréquenter ay soirée di dem soirée fu soirée jot dem ma lambar yi dem mais leen léegi loolu bàyyi naa ko ne olovaar lii ma xam maa taxaw man personnellement génn wax parce que dama dem ba xool ni ma bëgg ak ñi ma topp ak TikTok bi li may follow ma génn wax. waaw génn bi ak bàyyi bi ñu xamaat tuuti rek li nga xamante ne bëri na ñuy dégg milieu te xamuñu yenn réalité yi nga xamante ne aussi moo nekk ci milieu lan moo nekk ay réalité ci milieu yoo xamante ne tey booy wax rek di nga ñaan ku ne rek mu bañ a dugg tey ci milieu. waaw tey milieu dafa bëri ñit ñi fi ñu koy jëlee moo bokkul ku nekk ak bu ma koy décortiquer ku nekk ak li la fay yóbbu am na ñoo xam ne ambiance moo leen fay yóbbu. am ñoo xam ni déglu son am ñoo xam ni soirée am ñoo xam ni dem jaay seen bopp nem naka su du nekk am ñoo xam ni dem naan sàngara ku nekk ak li la fay yóbbu am ñoo xam ne nañuy toog di distraire nii di xool nit ñi dangay gis sax nit dem milieu tey du dara day toog nii rek naan boisson mais wax ji boo koy dégg mooy loolu tey mun nañ ne exemple Mboy ma jaago moo ngi tëgg fee wala Ibra Naajo moo ngi tëgg faay nga romb ma tey ngeen ma ndi ko tey da ngay dem milieu maanaam moo bi da ngay dem noonu terme la calme mais ñun ñi nag waaw tey wala ñu ne tey Naajo fu muy tëgg ngeen ne milieu bee lay tëgg ngeen ne Mboy fu muy tëgg ñu ne xamoo milieu bee ravin fa lay tëgg léegi ñooñu nag dégg moom milieu ku nekk naan damay dund milieu da ngay dugg képp kuy dem soirée yaa ngi dund milieu moo bi maanaam lañ tuddee noonu mais ñun ñee xamut voilà. mais naka ngay gisee ku fa dugg rek di jigéen yow sa der mënatuñu koo setal. waaw boo fa duggee day jigéen ñu ne kii dafa bon wala baaxul mais jigéen buy dem soirée milieu ngay dund yaa ngi dem soirée yaa ngi dem five
wala ngay dem ay passion wala ngay dem ay trafic loolu yaa ngi dem soirée milieu ngay dund. parce que tey dañ naan chaque kii wala ñu ne Sidi Diop mooy nekk Baaramundi chaque samedi ngay dem Sidi Diop milieu ngay dund yaa ngi dem soirée di ambiance ji mais ñun ñi ñooy jël mot bi yóbbu ko fa. li ñuy déggee milieu mooy banditisme parce que à chaque fois analyse boobu la ñu ciy amee. non tey boo dee ay soirée wala yenn gars dañ naan showbiz milieu. même ñun tamit suñ kàllaama tamit noonu lañ koy waxee ñëpp a fay nekk mais boo ne milieu laay dund rek ñu ne bandi nga non ñëpp a fay nekk. bandi agresseur ñëpp ak yow mii dem soirée yéen ñëpp nitu milieu ngeen parce que tey da ngay gis kii day dëkk Médina ñëw Fayeef kii dëkk Géejawaay kii dëkk Yëmbal yéen ñëpp ngeen fay tase bu ko defee da nga naan kii nitu milieu la parce que dañuy mbëkkante soirée naaja wala dañuy mbëkkante soirée mbooy dañuy mbëkkante léegi yéen gise bi ngeen di gisee day mel ni famille yow suba tey boo doon xeex man ma xam la nga joteeg sam benn xarit dama leen di calmer dama naan leen gars yi mooy loolu noota bàyyi leen mu seddu ñun ñëpp a yem milieu la ñuy dund parce que ñun même lieu rencontre boobu ñoo ngi fay ñëw di tase di ñëw soirée mbooy wala soirée lii noonu la mais ñit ñi seen dégg-dégg mooy loolu ñoo jël moo bi yóbbu ko sori. ban métit nga ci mës a dund. waaw man moom wax dëgg fa yàlla musuma ci dund benn métit musuma ci am benn métit wax dëgg fa yàlla. musuma ci am benn métit parce que damay dugg wane ni lii moo ma fi indi togg ak samay copine ambiance dem musuma cee am benn métit musuma cee xeex ñu jàpp ma tëj ma musuma cee jam nit musuma lañsete nit musuñu ma cee ramas wax dëgg fa yàlla maa ngi sant yàlla. góor mosul see def loo wax loo xamante ne métti na la wala mu am bëgg-bëgg ci yow ñëw wax la ko jàppee la comme ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fay nekk di ko liggéey. parce que xam nga lan moo tax nit. boo duggee benn bërëb tey ay nit di tase caractère ba nga fay wane ak kanam ba fay wane ba nit di am 5-5 di la wax yooyu boo ko mayee ci kaw nga may ko. léeg-léeg ñu gis yenn solu sexy yi rek wala tamit yenn comportement bu nit comporté wee rek tax ñu jàpp ne moog ña fa nekk ñëpp a yem. non loolu day am dina am ñoo xam dina ñëw fekk la yàgg ña fa nekkee am mais yow nit di la gis xam na yow bu baax yow la kan mais bu avant nga egg dina am ñu ne la kee boo demee ba jàkkaarloo moom boo ko waxee lee am moo la gën a feebar. mais ku nekk ak li la fay yóbbu parfois da ngay gis nit day xam ne yow ambiance la fi indi nit ki lii wëg lii moo ko fi indi noonu la demee. waajur mosuñu see xuloo ak yow. waaw parce que man duma la fen sama yaay xam na ni man mooy loolu man damaa bëggoon soirée man damay taxaw suñu ëtt kër sax boo waxee mel la tey diw mooy tëgg fii mu topp ma doo bàyyi soirée man dama koy wax de saa su ne sama yaay li war a nekk ci man li mu waroon def ci man def na ko déggoo li may wax à tout moment mbaam wéq na doom ji waaye bañu ko jikko ji man à chaque fois dama koy wax sama jikko moo ko neexul mais daf ma bëgg fii nii nga ma fekk fii la ko ñëpp xamee li ma koy wax rëyu ma di ko wax à chaque fois ku bëgg a xam sama yaay xam mooy kan Massa Ndiarème bii la nekk di jaay géej ak yéet bagage yu jawbe bu demee rendez-vous hôpital man damay sumbeeku ñëw di ko jaayal wala sama mag bu jigéen bi dem Italie voilà. fan yii gis naa nga def benn vidéo boo xamante ni dafa mel ni dafa am ñoo xamante ni yaa ngi leen di artu wala ñu ngi def ay jëf yoo xamante ni ci sa tur mu mel ni milieu dafa bàyyeegul ndiku ba tey dafa am ñuy agressé ay nit ci sa tur wala di génne ay nit pour agresser leen ci sa tur. waaw loolu benn baar bu nekk suñu koñ la sama benn xarit moo ma woo ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi fi mu ne ma yow demal police nga def plainte ma ne ko plainte lan mu ne ma keroog damaa toog fii nii baar bi nekk tournal ba laay am ñaari xale dugg nuyu leen xam ne ñax def naa buzz léegi ñu ñëw dugg ne leen ndiku nee na moom ci biti boo yoree temps nga àll ko mu fay taxi wala nga ñëw fayal ko taxi pour bëgg kooku bu génnee ñu yóbbu sakos bi agressé ko kooku daa génn bay sëgg ne fan la taxawee booy ne ko moo ngi nee muy dem bay jàdd rek ñu xëcc sakos bi far ci la kooku ne wéy sama ndey ñit ñi daal di daw si génn mu dugg mais ne kooku nag comme yow yaa ko fekkee loolu ba muy am defal vidéo man bu ma waxee mooy loolu ma xam ni tamit tem ñit ñi ne loolu maa complot ñoo ni ci laa génnee def vidéo ma ne leen kuñ fekk ci benn bërëb nga toog ne la ndiku lii wëg lii pour salteel du man teel naa génn def dem naa police plainte. di am si sa der léeg-léeg dañuy faral di wax nit léeg-léeg paasam daf koy topp toogoo regretté. waaw parce que toog naa regretté mais man li ma toog regretté du dara lu ma metti lii kese laa regretté sama life lii kese. non du tatouage yi nii lii kese laa regretté sama life parce que xam nga lan moo tax damaa sol tay baas mu rafet photo yaa ngi sama TikTok ma sol tay baas mu rafet may salange sam benn
koo xam ne daf ma bëgg sama fans la ne ma xoolal tay baas bi nu mu jékkee ni nga jongo may mais xoolal lii sa loxo yi ay lan la ma ruus xaw ma lu ma koy wax ma xalaat mel ni waaw parce que nekk na loo xam mënul dañ ma toog ma xalaat ma ne ndeysaan live kii amul sens quoi ma ne xoolal lii man maa daan mer di toj ay biteel di dagg samay yaram def nii léegi xoolal lii si kaa boo xam du mës a dañ suba bu ma nit laajee lii lan moo ma ko defaat lan laay wax ci laa rusee dem def tatouage pour jéem kaa fatt mais fattu naa mais moo ngi nii sama loxo te ku ko xool. lan ma doon yóbbu ci niveau boobu parce noonu. que lii xam la moo tax dama doon toog bu ma meree wala nit def ma dara ma jot la munu ma la dagg munu ma la lañ sa te munu ma la def dara ma dagg sama yaram ma xam ni lii pertement la amul sens. lii kese laa regretté sama life mais aw ma dara lu ma nit di def. moment yéen koy def yaa ngi lucide ànd ak sa xel. maa gën a ànd ak sama xel. ak may tooñ du ma la jot ma def lii sama bopp. laajteel ñi may déglu ñëpp voilà. macha allah yaakaar naa ne kàddu yooyu am na leeral bu baax a baax waaye ma profité rek nuyu aussi suñu sponsor bi nga xamante ne saa su ne mi ngi ànd ak ñun suñu liggéey bi muy dibiteri Uba yaakaar naa ne xam nga dibiteri Uba bu baax. waaw xam naa dibiteri Uba. lan ngay may waxal Uba parce que moom gaaw na ci 1 2 3 mu ne la yóbbulul ma ko teraanga. waaw moom seen yàpp mooy loolu dañ koy lakk ba mu ñor boo ko ñoppatee mu topp la. seen yàpp dañ koy lakk ba mu ñor boo koy ñoppati mu lay topp xëcc mu topp la. yàpp Uba ànd nag mbaxalu mbaari. lan lépp la mën a àndal déggoo li ma la xanaa. bon boo koy ñoppati mu lay topp. soo koy ñoppati mu lay topp. waaw. macha allah kon Uba yaakaar naa ni ñu ngi lay nuyu bu baax a baax waaye aussi ñu tëjee suñu waxtaan rek ak yow. bi nga xamante ne aussi dañu bëgg nga defal ñu ko ci sa yaay lan nga ñu mën a wax sa yaay ak lan nga dund ak moom di ko. waaw sama yaay li may wax saa su ne rek daa sonn ci man sama yaay daf ma daan jox lekk kaay lekk xam nga li ñu naan di nga am doom yoo xam ne day mel ni tuur la bu ma ñëwee du ma xiif ma forcé mag doo ñëw añ ma xool bool bi mel ni doom yoo xam ne borom bopp lañ kaay lekk ma ne ko suur naa mu forcé ma kaay lekk mel ni suur naa ma naan kii daa bëgg rek ma toog wala daf maa bëgg a dij bu may sangu yërnu ndox mi ma séenee yuy ñuul nekk ci doo sangu ma ne ko yaay sangu ma këpp ndox bi ci duus mu daan jooy bu jooyee ma ne ko lii du jooy jàmm kon daa am lu ñu ciy def mu commencé naan ma kon naan ma man bañu ma la sama xaalis yi ma yàq dama bëgg rek nga toog léegi ak ni ma ko sonelee wala ma tëddoon mu daan yor ciseau di yor di dagg samay karaw bopp wala di xuuf samay tësandu tànk di yóbbu ci sëriñ pour dij ma sam papa doon ko wax bàyyil kii kis bu demee ba bëgg a toog mooy toogal boppam moo tax parfois nii damay toog ñëw kër gu mag yendu bu ma ko xoolee jàkkaarloo moom rek di jooy naan ndeysaan xoolal li mu bëggoon tey xolam sedd na dem naa ba toog te du dara moo tax ma toog du ay dóor wala ay conseil wala dara ni léegi nii la sama yaay gën a mun a kontaan ci man fu ma nekk léegi samay morom damay kontaan damay xam ne sama yaay bëgg na ma mu ngi may lijjanti am na samay morom yoo xam ne barki yàlla seen yaay xamuñu ci luñ nekk ñii bu julli jotee dañuy yanu ay saaku pompiteer ak yëpp yóbbu dëkk baak ay Tuubaa fu ne mais seen yaay xamuñu lu ñuy dund mais man damay sant yàlla ni ma demee ba taxaw wax li ma dund sama yaay xam ni kon man mi maa toog ba wax génn naa ci li ma nekk may gën a sant yàlla. yan moment ñoo la gën a marqué ci li nga dund ak moom. waaw bi ma toogee nii moom bi ma njëkkee def émission dafa tiit ma taxaw ne au revoir milieu ñun ñu commencé kii dafa dof kii est-ce que dafa wér kii est-ce que lii wëg lii kii est-ce que moo ngi fi mais ba mu njëkkee def émission wax mu gis ma toog chaque jour mu may gis ci kër gi 24 heures may ñëw di añ si ne mu soog a gëm na kontaan di toog ak man di waxtaan bu may def sama vidéo muy nangu toog di feeñ ci ginnaaw te bu njëkkoon sama yaay tolloon na ay jamono yoo xam may ànd ak moom sax di dem fenn danaan ma juruma la bu ñu àndee ci territoire yi di dox bu doxee ne ndiku yee ñëpp di ma nuyu ndiku yee mu ne moom xaw ma na dox ne ma dox ne bu ma topp ak moom mel ni moo ma jur te moom lu siggi xool nitu keesa la. yàlla na toog ak doom ji mel ni ndiku. waaw man may tuur di doomu tuur bi. ban message ngay dénk rek ñenn ñi nga xamante ne duggaguñu ci milieu influence wala toppandoo nar leen dugal ci milieu lan nga leen di wax. nii de xale yi léegi mënoo wax bañ dégg xale yi wow ba di gome seen xeefi ba mu gom boo waxee génération yaa ko tere neex yaay bañ yow rek laay topp. waaw day daw amut arrêt. ak kenn mënu leen conseiller de. Sénégal émergence bi nouvelle génération bi kenn mënu leen conseiller. boo waxee ñu ne la day daw amul arrêt ak yaa ko teree neex waaw ñoom ñooy provoqué sax léegi góor ñi ñoom ñooy provoqué góor ñi kenn mënu leen conseiller
day daw amul arrêt dina mus a am arrêt. dina mës a am arrêt. waaw. yan nit nga fi gis ñoo xamante ni tey am nañ ci ay jafe-jafe tey ba nga yërëm leen wala situation dugal leen ci milieu ñoo xamante ni tey yaa ngi leen di gis di leen yërëm ci biir milieu. waaw déggoo li ma la wax rek ku nekk kilo fay yóbbu tey nga gis nit koo xam ne tey bu la waxoon li ko fi indi wala lu ko fi dugal doo ko mere doo ko jugé nga gis ñoo xam ne tamit ñooy daw dépense ñooy def lépp seen kër ku nekk. am ñoo xam ne milieu tey dañuy dem ba duñu am fuñ fanaan am ñoo xam ne seen mbokk yi tamit rejeté nañ leen ku nekk ak say problème da nga leen di yërëm barki yàlla mais nit bul ko gisé bul gis nit rek nga gisé ko. waxtaan bi am na solo loolu kontaan nañ ci dalal la waaye aussi nag boutique bu yaaññi bii tey ñu defee émission bi nag suñu maman foog ñu gërëm ko moom. Bousso kaay taxaw waaw Bousso sama mag la moom tamit nekk ak sama yaay lu mu am lu muy wax dem sama yaay di ko conseiller mu jël sama bopp joxal ne sama yaay dénk naa la dénk sama bopp dénk boppam sama yaay Bousso lan la moom ndiku del ñëw di xëy si place baa ngi nii del toog mu ñëw caabi yi ngi nii ma commencé tey wax dëgg fa yàlla ma dematut fenn toog fii rey sama temps waaw sama lépp la bagage baa ngi nii accessoire bisu en plus takkal ma lii lépp ne ma del takk loola neex heure boo bëggee takk del takk. kon fan seeg soppe yi nga xamante ni ñoo bëgg ci accessoire yu baax. góorgóorlu de daa fighting life am Bousso mi tey xam nga ci lan la commencé Bousso xoos na yeel ba sonn laxas ba sonn. nekk ci abbaay di dem seeraas di ñëw tey dem ba am li tey man bu ma toogee fii xool bitigu Bousso bi man mën naa gëm sama bopp tey ci ay yeel la commencé benn fanweer ba egsi fii tey di dem Dubaay di dem Siin ak ay Turquie fu nekk ba am lii lépp waaw. li nga xamante ne ñoo bëgg ci daal yaa ngi leen di woo fii ñu ñëw wut si ko fi. gisoo li ma jox yëpp ma takk gisoo lii lépp na ma takkal may ma ko nañuy ñëw chaque jour fii laa koy live fii ci marché Ndiarème toog fii ñu koy jaay vente en ligne chaque jour bu ma xëyee xëy si. waaw kontaan naa bu baax a baax ci dal. waaw di la sant man tamit di nuyu Aïssa Koundung doomu ndey Bousso moom tamit place am ngi ni fii ci marché bi di nuyu waa marché Ndiarème yëpp di leen sant ndax fii la sama yaay nekk di fi liggéey di ma faye sama école ci géej ak yéet gi lañ tàng moo tax may leen war naa xaay yóbbu màq yor jaas yi di dóor poltu yi lépp fii ci marché Ndiarème di jaay tuufa yi yoxos yi lépp fii siig yeeg tumbalaan yeeg yëpp fii ceycax yeeg tigi-tege yeeg diwtiir yeeg yëpp do bàyyi dara lépp lay jaay waaw. sa copine nag loo koy wax moom madame Daare. non kooku moom loolu kooku ci man lay roy moom maay staram tigee man maay star man lay wër. non sama xarit la nag. waaw di gërëm teew di gërëm Pape Seba di gërëm Umu lay di bàyyi façon jàkkaarloog Sonatel Guédiawaye exit tribunal bi di gërëm Ndey Ñang borom Alba di gërëm sama mag bi jigéen bi nekk Italie di gërëm Dabakara ndax dañ naan nit tey boo nekkee ci benn yoon ñëpp lay bàyyi gisatuma kenn Dabakara heure bu sama bët xonkee moo ngi sama wet Dabakara maa ngi lay gërëm di la sant waaw Dabakara duma lay gërëm di la sant tey ñu ma bokkandoon li ma doon dund yëpp yow kese yaa topp sama ginnaaw Dabakara dama lay sant di la gërëm dama lay sant di la gërëm Dabakara waaw. jërëjëf Mame Ali yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci waxtaan bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom. Ndiku waaw dama ko fàtte woon kooku sax moom laa waroon njëkk a gërëm. di gërëm Diène production. xaalis bu bëri la ma may barki borom daaru jàppale ma nekk fii ci Guédiawaye di jàppale jeunesse bi. pare di ci teg Lat Diop. Lat Diop du ma tàyyi di ko gërëm. keroog xaalis bu bëri la ma may ne ma demal nga nduggi ji. Lat Diop maa ngi lay gërëm di la sant wasalaam. jaajëf Mame Ali muy kàddu yu am solo yi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom waxtaan ni rek la ñu koy defee ak yéen di kontaan bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf. mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar
muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof soxna Nafi Fallou Fall la solution. waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee it bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall da lay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow